Badou production présente. Salam alaikum yeen wa Kébémer Kébémer Kaay Bégué. Gaay ñu ngi leen di jox rendez-vous inshallah le 4 juin samedi. Dañuy ñëw nak fofu ci Kébémer and ak ki nga xamne moy Badou production. And ci ki nga xamne moko yëngal muy le golden boy. Yaakar na né paré na waye momi paré na. Mu ngi nonu gaay yi di leen jox dig dajé inshallah le 4 feulé ci cérébs bu Kébémer. Concept bi nak Kaay Bégué la. Kaay Bégué nak wa Kébémer ñu ci jëk dal. And that Badou production ak staff yep dañ wax ni dina am comedy dina am musique dina am rythme dina am lepp entre 3000 le VIP 5000 dañ wax gaay ak Badou production dañ ko yeugal na ngeen waat nak te xamne man Pagaye Mbaye borom na ma ray ma ngi ñew fofu ci Kébémer pour première fois and ak Niankou ak équipe bi ñu bëggal leen du yom